nañ dem ci sëñ Daaru kon ordre njébbal bi buñ fa jugee. waaw nga xam ni léegi dañuy koy teg par ordre njébbal. ndax nga wax nañu sëñ Adama Gueye mooy ki njëkk a jaayam. benn. wax nañu sëñ Ibrahima Sarr sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye. sëñ Massamba Diop Sam sëñ Ndaam Abdourahmane. sëñ Mouhamadou Lamine Gueye sëñ Modou Lamine Gueye sëñ Daaru Assane sëñ Ahmadou Fa Jama sëñ Mandumbe topp ci kan mooy sëñ Daaru Assane Ndiaye. kay sëñ Daaru Assane it bokk ci mbër yooyu di ponkal yi nga xam dañoo topp sëñ Touba. xam nga sëñ Daaru Assane Ndiaye yàlla dafa dogal mu bokk fu baax. di mbokk maam Cheikh Ibra Fall. bu ñu fàtte ni moom sët la ci Abo Dardaay moom sëñ Daaru Assane Ndiaye. moom sëñ Daaru Assane. nga xam ni juddu bu rëy la amoon bi muy ñëw ci sëñ Touba. waaye tam aalim la woon avant muy ñëw ci sëñ Touba ndax sëñ Daaru Assane Ndiaye mu ngi ganee àdduna fu ñuy wax Njare Sayer loolu mu ngi tolloog 1858. ci la feeñ nga xam ni sëñ Touba màgge na ko juróom-benni at wala juróomi at. yàlla tànnal ko wéejur yu baax sëriñ Mor Faati Sarr Ndiaye ak ku ñuy wax soxna Faatumata Kan moo ko jur. soxna Faatumata Kan mi ko jur ku ne ku dellu Ndar te xam sëñ Mouhamad Kan ma nga xam ni moo ko meññi te nekk Ndar. da nga xam mooy kan ci wàccuwaay sëñ Tuubaa daana wax képp ku dem Ndar ñëw te jaaroo ci bërëbu sëriñ Mouhamadou Kan ziyaare ko damay gëm ni demoo Ndar ngir wàllu la bu am doole tëdd Ndar soxna Faatimata Kan moomu moo meññi sëriñ Daaru Asan sëriñ Daaru Asan Njaay feeñ ni ma la ko waxee 1858 ci fu ñuy wax Njare Sayer sëriñ Daaru Asan bi mu matee dal jàng alquran baayam kàngam la woon di jàngalekat bu mag moo ko njëkk a dalal alxuraan jàngal ko bi mu ko jàngalee ab diir jox ko ñuy wax sëñ Njaay Aram Saar sëriñ Njaay Aram Saar moomu jàngalaat ko alxuraan ba mu wattu mu demaat ci beneen dëkk bu jox ko ku ñuy wax sëriñ Mayoro Gay sëriñ Mayoro Gay moomu yor ko jàngal ko ba mu géeju wax ko sew-sew yi ci alxuraan jàngal ko xam-xam ba mu fees dell mu door a laxas ko mag ñépp di wër mboolem jàng yi fu ñuy jànge xam-xam dem na fa ba ci téere bi ñuy wax ajuróom yi Alaaji Malick Si moo ko jàngal bu Tiwaawan téere bi ñuy wax ajuróom yi nga xam téere bu garaaw la ci grammaire Seydil Haaji Malick moo ko jàngal nga xam ni moom fépp fu ñuy làmbatoo nitu yàlla tegoon na fa tànkam ba yàlla indi ko nag mu daje si ak Serigne Touba ci daaray Serigne Maam Mor Anta Sali ci Mbàkke Kajoor ñëw bi mu ñëwee tamit mu nekku sàmm nekku ragal yàlla nekku maandu nekku jub nekku dëggal jaxasoog Serigne Touba ab diir jikkoy sëñ Touba doy ko mu jaxasoo ak moom melow sëñ Touba doy ko ci mën a topp te wax naa sëñ Daaru Asan Njaay ku koy yéem ci topp kooku amatoo morom waaw ndax moom ci xam-xamu bi mu làmboo ci sàmm gi mu làmbool ci topp yàlla gi ci moom wax dëgg yàlla ku mu topp rek doy na sëkk jarut ñu lay tëkkale sëñ Daaru Asan ne foofu di xool sëñ Touba bu sëñ bi doy ko bi sëñ bi wootee mu ni nangu na te bi muy nangu li gën a garaaw sëñ Amidou Diop mooy xasida gi mu bind dafa wax ni addaaxa lii xamarun lay la dujju naati fël xumdu doona masiri min raxu naati da ngay dégg boobu bayit ni mu garaawe addaaxa lii xamarun mooy dafa mel ni weer mooma leeral addaaxa lii xamarun lay la dujju naati xam nga baatu xamar nga employé ko ci guddi dégg nga indi tam dujju naati foofu woy wu garaaw la def addaaxa lii xamarun lay la dujju naati nga xam daa mel ni guddi gi lépp lëndëm la woon fépp lëndëmoon weer wi ñëw rek feeñu ci moom dégg nga daal ni indiwul foofu xilaal sax xamar la indi adaa indi xamarun lay la dujju naati daal ni fal xumdu doona masirin min raxu naati ginnaaw bi weer wii ne feng di Seexul Xadiim feeñoo ma ci wax foo xam ni soxla naa ko ndax lépp lëndëm bañ a dem jaayanteeg moom toog di korkoral li ma am ñu ma koy coowale ci xam-xam ak ci jaamu yàlla dafa bokk ci jëfi dof ci raxonaat la bokk nga xam ni mu tasawifoon li ñu tudde raxonaat mooy ay jëfi dof nekk di làmbatu te gis ki yàlla jox lépp nee na kooku jëfi dof lay doon daal di joxañ nag sëñ Tuubaa ni fa huwa alhabibu lazi baarihi faddalahu ala kasirin mi man xaazul madiyaat ni sëñ Tuubaa yàllaa ko gënal moo ko jox def imaam jox ko mu làq loo xam ne ci mbooleen ñi doon làq ay cër féete na leen kaw moom Cheikh Ahmadou Bamba daal di ñëw nag jaayanteeg sëñ Tuubaa ci dëggal nekk juróom-benneel bi taalibe waaye li gën a garaaw mooy jaayanteeg sëñ Tuubaa di ko liggéeyal boogu teg sëñ Tuubaa nag seereel la yow loolu beneen affaire waaw sëñ Tuubaa daa wax ci sëñ Daaru Asan Njaay luy tax nu xam ni ndekki kii kenn du ma sëñ Tuubaa dani dafa toog ci jataay sëñ Daaru Asan Njaay di ñëw sëñ bi ni jëmm jële di ñëw te bokk ci sama njaboot day jëmm la joo xam ni képp kuy sëriñam ci yoonu islaam
di dox ak moom ci yoonu islaam jiite ko boo gaawalul say jéego ci dox bi ngay dox jëm ci yàlla dina la jiitu moom ne kon ndeke sëñ Daaru Asan Njaay day soññi sëñ Tuubaa ci doxam ndax sëñ Tuubaa ni ku ko jiitu ci yoonu yàlla mu topp la yaakaar la soo gaawalul sa jéego mu raw la loolu di melo bu doy waar bi ci desit mu waxal ko boppam moom sëñ Daaru Asan dafa wax ni jëmm ju ne yàlla boole naka ak ñaari malaayka atiid ak raqib muy ñaari malaayka yi nekk suñu wagg yi mu ni benn bi moo may bindal tuyaaba yi may def yiiw yi may def baax yi may def bi ci des mooy bind samay bakkaar daal ni bii bind samay tuyaaba de wóoruma ba xam dina bind am déet waaye bii bind bàkkaar du ma bindal dara boobu engagement ku ko mën a wax ci jaamub yàlla ni li may dund ci àdduna mu bëri ak mu gàtt du ma ci tooñ yàlla lu tax ñu bindal ma bàkkaar du ma ci tooñ sama moroomu jaam lu tax ñu may bindal bàkkaar kii bind tuyaaba nag wóoruma waaye kii bind bàkkaar du bind loolu kon day wane meloom ci topp yàlla meloom ci sàmm li koy firndeel bu ñu demee ci téere sëriñ Mouhamadul Bachir mu sëriñ Touba nettali na ci loo xam ni nee na Maam Mor Jaara borom saam moo ko séq ak sëñ Daaru Asan Njaay nee na ay xarit la ñu woon ñoom ñaar xam ngeen Maam Mor Jaara mooy magi sëñ Touba magi ma ku sàmm la woon ku ñëpp nangu maandoom ak ragal yàlla mag mbaaxam sëñ bi ni ku ko liggéeyal am ñeenti fay Maam Mor Jaara dafa seetlu woon ni sëñ Daaru Asan Njaay dinaan ñëw ci këram di ko fréquenté saa bu ma saa toog lu mat fukki fan rek seet si ko Maam Mor Jaara toog benn jamono lu mat 3 weer gisul sëñ Daaru Asan Njaay ñëw ci këram te mag ñi danoo baax boo leen di fréquenté di leen seet si bu la nemmi ko ay temps gisuñu la dañuy yónnee daaru daa am lu la dal te boobaak léegi tegatu fi tànk